jërëjëf kàddu Cheikh Mamadou Mountakha mu ngi noonu ba tey ñu xuus ak yéen ci xibaar yi Jolof 221 télé bu mag bi ñu continuer wéy ci xibaar yi xam naa jamono ji kilifa diine yi ci dëgg-dëgg yërmande la ñuy waxee ak dimbali taalibe yi moo tax nag bëgg nañ dong taalibe yëpp daal di am li nga xam ne moo di soxna ndax soxna daa bokk ci nit waaye tamit jëkkërit lu baax ci nit la kon daal jigéen baax na ci góor góor it baax na ci jigéen waaw naka noonu ba tax nag kilifa diine yi jamono yi seen i kàddu dafa fas jëm ci wàllum takk ak soxna ndax ñi woyofal ko lool ndax gis nañ ni yëf yi niñ koy seeralee métti na daan yi maanaam yu diis yañ ciy teg yéewi na kenn xamul lu mu doon ba tax na yooyu boo ko xalaatee daanaka da ngay bëgg génn ci wàllum takk soxna waaye bu ñu ko woyofalee ba mu woyof kon nag ñoo ngi sàkku ci nit ñi nañu dégg ndigal yi te jëfee ko bu ko defee dana am solo célibataire dana wàññeeku mbaa kon mu jeex ci mi réew ba tey ñu continuer dox ci ginnaanu kilifa yëkkati na ay kàddu daal di wax ci célibataire yi xas na leen ba nu ràpp lu mu waxul célibataire da koo fàtte yaakaar na leen xayu mel ni xamee moom kilifa googee mu mel ni jamono ji kàddu yi ñëkk di jëmale ko ci célibataire yi bëri na loolu ci réew oustaz daal kuy wax rek benn ñaar ñett da nga xas célibataire yi ba ñu ràpp rappax wax ci aawo yi lu la neex dem toog waaye nag kilifa gi moom wax na ci célibataire yi tabarkàlla xas na leen ba nu rappax waaye nag yéen kaay bi fi ne na xasul leen dafay naa soññ ngir ñu dafay naa ñaax pour ñu takk soxna ndax gis nañ ne takk soxna lu jot la lu war a mën a nekk lañ nee na toog fi naan damay xaar dara te la ngay xaar du mos a ñëw boo defoon naa ko di nga xaar ba dee nee na takk leen ci xale yi takk leen soxna la wax takk leen ci soxna yi waaye nee na ngeen takk ci soxna yi takk seen i mbokki taalibe takk leen ci takk seen i mbokki taalibe maanaam daal góor ñi takk leen ci jigéen ñi dem leen sëy ji ci biir góor ñi nañ déglu kàddu kilifa gu te di kàddu mooy kàddu yoo xam ne am na solo ba àgg ci Jolof 221 télé bu mag bi fii lépp di leeree